bala ngeen a dem na am ko taxaw ca fa tolloog bopp ba daal koy wone diw doomi diw jaar ci turam ne ko diw doomi diw ne boo ko waxee loolu boo ko woowee noonu dana la dégg waaye du mën a tontu nga waxaat ko diw yow diw doomi diw danga koy woote bu ñaareel bi nee na dana jug toog nga waxaat ko yow diw doomi diw muy woote bu ñetteel bi nee na bu ñetteel bi moom fala lay tontoo ne la arshidna yarhamukallah mooy gindi ñu wax ñu lu ñuy jariñ yàlla na yàlla yaram nee na néew bi bu ngeen ko wooye bu ñetteel loolu lay wax waaye yéen di ngeen ko dégg nee na nag boo ko wooyee woote bu ñetteel danga koy wax ne ko udkur maa xarajta alayhi min addunia shahadata an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa annaka radita billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiya wa bil qur'ani imama loolu nga koy wax mooy yow diw doomi diw woo ko ñetti yoon ne ko fàttaliku la nga génne woon ci àdduna mooy seere ne amul benn buur bu dul yàlla muhammad ndawul yàlla yàllaa ko yónni seere it ne gërëm nga yàlla muy sa boroom gërëm it lislaam mu doy la sëkk diine gërëm it muhammad mu doy la sëkk ab yonente gërëm it alquran nekk sa imaam sa njiit bi lay gindi di la jubal loolu su fekkee mënoo ko wax baat yi ñu wax man ko waxee noonu ci wolof ci làkk ba nga dégg rek nee na loolu boo ko waxee malaayka yi war a laaj muy munkar ak nakiir dañuy xaarante ñaar dañuy diglonte daanaka kenn du jekk-jekk dem di ko laaji bu ñu xaarante ba yàgg kenn ka wax moroom mi ne ko nañ dem lu ñu fi def kii kat lam war a tontu sanañ ko ba noppi leeral naan fa inna munkaran wa nakira yataaxaru kullu waxidin anhu fa yaqul intaliq bina laa naqxuda indahu wa qad luqina xujjatu yonent bi teg na ci ne su fekkee néew ba xamoo turu yaayam danga koy askanale turu yaayu turu xawa mi nga xam ne mooy yaay ñëpp